asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saalum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71. جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي حارى ونرسل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومن استنى بسنته واختفى بأثره إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها أيها الإخوة المستمعين والمستمعات إلى قناة وإذاعة جميل TV نرحب بكم مرة أخرى في هذا الصباح ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله صباح خير وبركة وهدى ورحمة إنه ولي ذلك والقادر عليه. mbokk yi ginnaaw bu ñu sante borom bi subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi am kontante bu baax a baax delsiwaat fii nii si seen télé den rajo bi ngeen sopp di ko topp te mooy Jamil TV ñi sant di ñaanal suñu waajur yi nga xamante ne nii seen taxawaay ci ñun nekkul taxawaay bu ndaw loolu tax ba ñu mën a am benn taxawaay bi ngeenel ba yépp di dellu ci ñoom ginnaaw borom bi subhaanahu wa taala yàlla gën a guddal seeni fan te gën a wéral seeni cër ñi ci jiitu yàlla yërëm leen te xaare leen aljanna mbokk bi yow mi ñuy topp di ànd ak ñun ci émission bi foo mënta nekk ñu ngi ñëw di la nuyu si suñu xol balaa ñu laa jox suñu loxo di la ñaanal jàmm di la wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey rek ñu dellusiwaat continuer suñu waxtaan suba ci mbir mu am solo nga xamante ne ni jullit waru ko caaxaane rawatina mooy sa mbiru diine mu nekk loo xamante ne ni lu jamono métti ak lu situation métti waroo jaay sa ngor waroo jaay sa diinité waroo jaay sa diine ak lu munta doon ci loolu rek tey dañ ci am taxaw nettali li nga xamante ne nii imam Zahabi moo ñu ko nettali jëlee ko ci sirat a'lamu nubala ak ci Ibn Hajar ci soo demee ci téeram boobu ñu naan isaaba soo demee ci Bayhaqi encore fu ñu naan Shu'abul Iman Ibn Asakir encore fii soo demee mu ngi ñu koy nettali fii taarix Dimashq inna Ibn Abbas qaal أسرت الروم عبد الله بن حذافة السهمي صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له الملك الطاغية تنصر وإلا ألقيتك في قدر الزيت المغلي فقال ما أنا بفاعل فدعا بقدر فملئت زيتا وأغليت ودعا رجلا من المسلمين فعرض عليه النصرانية فأبى فألقاه فيها فإذا عظامه تلوح فوق الزيت فقال لعبد الله تنصر وإلا ألقيتك فيها فقال ما أنا بفاعل فأمر أن يلقى فيها فاقتادوه فبكى
فقال الملك ردوه. فقال عبد الله أتحسب أني بكيت جزعا وخوفا؟ لا والله، وإنما بكيت لأنه ليس لي إلا نفس واحدة، وكنت أحب لو أن لي 100 نفس وتموت كلها في سبيل الله. فأعجب به الملك وقال له تنصر وأزوجك ابنتي وأقاسمك نصف ملكي. فقال له ما أنا بفاعل. فقال له إذن تقبل رأسي وأطلق معك 80 من المسلمين. فقال له أما هذا فنعم. فقبل رأسه فأطلقه و80 من المسلمين. mbokk bi ci gàttal rek di nekk histoire boo xamante ne ni day wane nit ki da nga war a digal sa diine ak sa dignité ak sa ngor lu mbir ma métti métti. moo tax ñu jëlee ci Ibn Abbas mu ñuy nettali nee na romain yi dañoo mus a jàpp kuñ naan Abdullah ibn Huzafa as-Sahmi nga xamante ne ni àndandoo la woon ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ku jege woon yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la. buñ ko jàppee seen président yi nga xamante ne ni say la lan la ko wax lan la sàkku ci moom ne ko nekkal chrétien génn ci tubbil nga nekk chrétien lu dul loolu soo ko nanguwul dinaa la sànne ci cin boo xamante ne ni dañ ko feesal dell diwlin mbana diwlin. ma ne ko wallahi duma ko def. buur bi woo soldaar yi ne leen indi leen ma mbana ngeen def ci diwlin tàngal ko mu tàng ci. ñu jël am mbana feesal ko diwlin ba mbana bi di bax mu woo kenn ci jullit ñu mu jàppoon ñu ànd ak Abdullah ibn Huzafa mu ne ko tubbil waa ji bañ mu jël ko rek sànni ko ci cin bi. Abdullah ibn Huzafa mooy nettali mu ne dañoo jékki-jékki rek gis yax yi di féey ci kaw diwlin bi jàpp bi mu xamoon fan la dugg ngir tàngoor bi nga xamante ne moom la diwlin bi tàng. buur bi ne ko gis nga waxaat ko ne tubbil dugg ci diine chrétien lu dul ma sànni la ci cin bi. mu ne ko wallahi duma def loolu. buur bi digle nañ ko jàpp sànni ko ci cin bi. buñ ko jàppoo di ko yóbbu muy jooy jooy yu métti. buur bi dégg jooy ne leen indiwaat leen ko delloo siwaat leen ko indi leen ko. mu ñëw mu ne ko da nga yaakaar ne lu may jooy dama ragal wala diwlin bi laa ragal wala leneen. mu ne ko wallahi du loolu mais lu may jooy mooy awma lu dul benn bakkan bii nga nar a rey te man maa ngi doon mbébét am lu ma téeméeri bakkan yépp dee ci yoonu yàlla. man de loolu laay jooy du benn bakkan bii daal nga nar a rey kese mu yem ci loolu laay jooy. su ma amoon beneen nga rey bii laajaat ma naa tubbi ma bañ nga reyaat beneen ba muy téeméer man loolu laa mébétoon. bu mu waxee loolu buur bi xool ko rek daal di yéemu lool ca wax ci. mu ne ko léegi nag dama lay proposer benn mbir léegi tubbil nga dugg ci diine chrétien ba pare ma may la suma doom bu jigéen suma nguur ma xaaj ko ci digg bi jox la benn xaaj bi. Abdullah ibn Huzafa ne ko ba léegi wallahi du ma ko def. buur bi ne ko léegi nag bu gën a yomb léegi fuunal sama bopp damay sëgg nga fóon sama bopp ma bàyyi la yow ak luy tolloog 80 ci jullit ñu jàppoon yéen ñëpp ma góoral leen ci loolu. mu ne su nekkee lii de moom nangu naa ko dinaa ko def. Abdullah ibn Huzafa daal di fóon bopp buur ba daal di ko bàyyi moom ak 80 jullit. bu ñëwee ba yegg si Médine ñu nettali ko Omar yéemu lool kontaan lool wax waxam ju fës jooju ci histoire mooy xaqun ala kulli muslimin an yuqabbila ra'sa Abdullah wa ana abda fa qabbala Omar ra'sahu wa qaama almuslimuuna ilayhi yuqabbiluuna. Omar bu mu Abdullah ibn Huzafa yegsee ba ñu nettali ko histoire bi mu ne war na ci bépp jullit mu daal di fóon
bopp Abdullah ibn Xuzaafa ngir lu mu def te man maa koy njëkk a tàmbale. Omar daal di jóg fóon boppam, jullit ñëpp jóg di njëkkalante di fóon boppam. mu nekk loo xamante ne nii daf ñuy jàngal ab jullit da nga war a nekk ku màgg ku tedd ci lépp loo xamante dafa doye di ba nga xamante ne ni dara warul tax nga jaay sa ngor wala sa dignité. da nga war a nekk ku tedd ku màgg lool, doo sëggal sa bopp lu dul sa borom, moom rek ngay wàcceel sa bopp. ndax jullit ndax dund ak lu mu gudd fin ba benn la te mooy dee. mahma kaana shakluha ak façon yi nu mu mënta demee, ñii dee ci accident, ñii dee ci di, mais lépp nga gudd fan nga gàtt fan, lépp alxayaatu nihayatuha almawt mahma kaana shakluha. dund daal fin ba mu ngi sant almawt mooy dee nu mu mënta mel. wa innama huwa umrun waxid wa maytatun waxida, benn dund rek moo am te benn dee moo am. kon nag bul jënd doye di dund gii nii di daw li nga xamante ne mooy dee boo xam ne mënoo ko daw. ndax yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa bind at yi nga war a dund balaa ngaa judd, te big yi ko bindoon yëkkati nañ leen duñu bindaa leneen, te foo yow wow nañ. moo tax mbir su ajoo ci affaire àdduna mën nga ci négocier, mais su demee ba nga xamante ne nii mbiru àdduna mën nga ci négocier di wàcc ba keroog ngay yegsi ci li nga xamante ni mooy sa mibét loolu nga bëgg. mais fa inna al insana yablugu bi tiini maqaman laa yablugu bil unfi wal qaswa, ndax nit ki dina yegg ci nooyam ca wax ja ak ci jëflante ba place boo xamante ne mënoo ko yegg ci dëgër ak soxor ak iñaan ak bañ a dégluwante. moo tax na nga del sa xol def ci li nga xamante ne yërmaande la ñeel jullit ñëpp, moo xam jullit bala moo xam yéefar bi la. te na nga nekk koo xamante ne nag da ngay dëgër ni montagne su nekkee mbir ma dafa aju si sa diine. moom la waa ji di wax ne walakin ida ma taallaqa al amru bil aqida fa kun jabalan, mbir mi su demee ba nga xamante ne dafa aju sa pas-pas na nga nekk ab montagne. bul sëgg mukk wala wàcce sa bopp mukk situation yi nu mu munta mel. moo tax moom lay wax fa inna al ayyaama qad la tus'ifuka an tanhada marratan ukhra. am na loo xamante ne ni soo ko wàccee wala nga négocier ko mun na am lu des ci sa dund yëpp doye di boobu nga sa teraanga boobu nga jaay dootoo ko amati. te lépp loo gis mooy wàcc ci sa ànd wala wàcc ci sa diine dafay tàmbale benn ba nit ki yegg foo xamante day gis moom ndekete sori na diine lool te yëgu loolu nekk loo xamante ne nii mbokk bi nga xamante ne mu ñuy nett mi ne inna taarixa laa yadkuru bayna safxaatihi ulaika almutalawwinina alladina la aqidata indahum wala mabda. mu ne sooy lire histoire doo gis mukk histoire di bind ci diggante page ya nit ñoo xamante ne nii dañoo bëri woon melokaan, tey ñu mel nii suba ñu mel ni, mais ñu mu fay bind rek mooy ñoo xamante ne dañoo am pas-pas bu dëgër, amoon ay principe yoo xamante ne nii ci li ñuy dund. ma arifna mashita ibn firawna illa li annaha waqafat amaama firawna kal jabali mutamassikatan bi diiniha. tey ñun mashita doomu firawna xamuñu ko lu dul ne dafa nekkoon ku dëgër lool ci kanamu firawn ci mbiru diineem, loolu tax ñu xam ko. waaw mu nekk loo xamante ne ni encore Bilal lu tax ñu xam ko ci diineem, ñu xam ko ci histoire, ñuy nettali ay histoire mooy ahadun ahad, nekkul ne loorut lu mu taxawoon ci kanamu Umayya bun Xalaf dëgëroon lool ci mbirum diineem, même su aju woon sax ci rey ko. kon histoire bii nii daf ñuy nettali ne nit da nga war a dëgër ci sa gëm yàlla, waroo nangu dara wàccee la ci, waroo ci nangu doye di encore. ndax soo ci doye dee rek pour nga
mun a jógewaat ci doyadi boobu ba defaruwaat xëy na temps bi du la ko mayaat. kon ñuy ñaan borom bi subhaanahu wa taala moom mu yor lépp yàlla dëgër nañ ñu suñu diine dëgër joo xamante ne duñ ci dëñ ba dee rek mooy ñëw jëlee ñu ci loolu ñu dekki ci kanamam te fekk mu ngi ñu gërëm fay ñu li nga xamante ne ni mooy këru teraangam ba xam ne mooy aljanna. loolu yàlla am na ko te mën na ko yàlla ñu ko yàlla defal. kon ñu ngi leen joxaat dégg daja rek incha allah suba ci heure bii nii si seen waxtaanu suba di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu may ñu tal ak fekkee ak wér. loolu yàlla am na ko yàlla ñu ko yàlla defal. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah seen bii di Jamil TV moo soxloon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi couvrir Sénégal yépp di jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw Dakar ak Saalum ak li ko wër yépp ak yeneen gox-goxaan matériel yi ñu soxla mooy caméra trépied micro lumière ordinateur portable téléphone ak régie lépp lu waay man ngir jàpp liggéey bi mën a jëm kanam ñoo ngi lay tallal loxo képp koo xamante ne bëgg na ci participer mën nga ko def ci Wave wala ci Orange Money ci numéro Moustapha Diallo ci 77 447 34 71 77 447 34 71.